asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata juróom-ñeenti fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu siy tirati rek waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan naar allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen xam ne marchandisum yàlla lu seer la na ngeen xam ne marchandisum yàlla mooy aljanna xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala inna sil'ata allahi gaaliya ala inna sil'ata allahi aljanna rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h34 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h49 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nangul te nangul leen amin